léegi ji bi nga xamee ne médecine avancé na lépp avancé na gis nañ ni lu l'islam tere baaxul ci nit. moo indi feebar rek. lu l'islam tere baaxul ci nit baaxul ci nit. ñëpp reconnaître lu nu naqar rek wàcc yoon nañu ko teg. feebar bi ñu naan léegi feebar la nañ ci wax. li ñuy takk ci suñu gémmiñ. xam nga li ñuy takk dafa mën a tee feebar. naan liñ ci bañ mooy booy saqat wala nga tëf li mu naaw dal ci kiw nit ki mais nag attention. diggante bi nga koy takk yow. man ma saqat mu ñëw ci yow su ma saqatut su ma la jegee loolu danaa la wàll même su ma saqatut dama lay wàll. est-ce que comprendre nga li ma wax ba pare. dégg naa li nga wax bu baax. parce que siburu la. bu dee ni ñu koy jàngalee ñoom ci seeni téere la. ñun nag bu dee ni ñu koy jàngalee moom. dogal suñu borom la ku mu neex mu dal ko ku mu neex du ko dal. ndax fi nekkat am na ñoo xam ne ba tawat ji amee nëgë ni mus ñoo takk ci seen i gémmiñ dara. te musul leen a dal. te it am na ñooñ fi ne. ña feebaroon ci seen kër ñu di leen ko wax feebar ba. ñoo leen doon gunge hôpital di leen hospitaliser di leen jàppale ba nëgë ni. ñu ngi na wàjji di xool am na ñeneen tamit doon faj lépp ak ñu dul jeex. da ngay dem ba mu yàgg les occidentaux yi ñuy def seen fee yi. day dem ba mu yàgg la da lay indil ree wala mokk. da ngay dem ba mu yàgg yow doo xam est-ce que dignité wala maturité bi nga xam ne moom lañ xamoon ci humain. nit rek. un être humain. est-ce que loolu d'abord mi ngi des ba léegi wala déet wala ñun suñuy valeur ak suñuy nangam léegi la ko dindi jamono dafa dikk yóbbaale ko léegi soo xoolee ñu nekkatu nit parce que koom-koom yi les grands projets revenus yu mag yi léegi dem na ba yàq na lépp yi valeuru doomu aadama parce que dañuy jàpp ne koom rek mooy valeur te jikko moo ëpp valeur. su ma la waxee tey ji su ma limaloon tey ji les milliardaires yi nga xam ne ci tawat ji lañ amee ay milliards. wallaahi la si da nga naan déedéet. waaye suñu xaalis lay wax nii. laa ilaha illallah tawat ji am na ñu arrangé duggal ci benn site. bari na site internet yi dugg ci rek nga xool les milliardaires nga xoolal vaccin bi nga xam ne Pfizer tey jii kii yi gën a mag yor affaire lu ñu tuddee it ak drink ci Amérique tey jii nga xam ne ñoom ñi parrainé vaccin bi rek. dañuy gagner des milliards waxuma ñi nga xam ne ñoo ko inventé am nañu occasion wu dajale mboolem les professeurs les chercheurs ñu ñëw liggéey ci 8 vaccin bi daal di génn léegi nag mu des lan promotion bi pour réew mu ngi ko yóbbu fa nga koy jaay ak naka la koy def ba nit ñoo ñu yëg ne vaccin bi il faut ñu def jar na jënd ko ba yëg na jar na jënd ko léegi nag foofu mooy politique bi. loolu boo gisee ñenn ñi naan affaire dafa ànd ak politique. c'est ça la nga xam loolu moom bu mu gëm yenn information xam nga loolu àdduna moo demee bàcc. nit warut a réer. soo réeree ab kaw ngay doon ba faw. soo réeree ab sën ngay doon ba faw. soo ñàkk ñàkk gi ab sën ngay doon ba faw. soo gisee sunu réew yi. sunu souveraineté ñu di ko ñàkk léeg-léeg. yenn yëf yi la. parce que day ñàkkaloo jom nit ñàkk baaxut. yàlla nu yàlla dimbale ci ñàkk. bu dee nag nitu jullit. li lay fàtteloo ñàkk. ak lépp nag mooy liggéey Sëñ Tuubaa. gis nga ngërëmul Sëñ Tuubaa boo ko amee yaa ngi doog a liggéey nag yaa ngi doog a dugg ci xidma nag. waaw ngërëmul Sëñ Tuubaa boo ko amee. ndax mel nit ñi dañ ci bëgg yow nag fi nit ñi ne wax dëgg yàlla daw naan dëgg mal ko nag. déedéet fi ne sëñ Bàcc loo am te boole woo ko Sëñ Tuubaa ñàkk nga parce que yëfi Sëñ Tuubaa pour ma wax leen la lépp loo boole. ma ne loo am. ma ne lépp loo am te boole woo ko Sëñ Tuubaa ñàkk nga lépp loo am te boole ko Sëñ Tuubaa mucc nga àdduna mucc àllaaxira parce que Sëñ Tuubaa nee na lenn loo xam ne am naa ko man ëllëgati si biir ñu def nii gis ci tigitub Ahmadul Xadim loola sawar du ko lekk duwaañ du ko gëstu duwaañ du ko gëstu mooy yàlla gën a dugg ci biir sëñ bi rek loolu tax nga dégg Sëñ Fall naan man duma dara waaye maa ngi ci biiram rek dama la ëpp suuf gis nga boo nekk ci biiram doon lépp waaw waaye moom it noonu la def de adoxaltu kulliye wallaay daf ne yonent bi daf ne man dugal naa Sëñ Tuubaa daf ne dugal naa sama lépp ci poche Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dugal naa sama bopp waxaat fi ne dugal naa sama lépp am na foo xam ne adox nafsi la wax am foo xam ne kulliye la wax sama lépp dugal naa ko ci jibay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi ana yonent bi ana jiba ja gëmum naa yàlla wakiirlu naa ci yàlla ana wakiirlu ga ana nit ki yooyu yëf la yoo xam ne sentiment yu sew la yoo xam ne ko expliqué yëf la yoo xam ne xol moo koy def ak xalaat mooy tax tamit nit jege yàlla mais doo laaj naan waaw kii dafa naan mais kay toog moom naan kii bu defee lii moo perte koo ko perte fi ne ka toogoon démb
gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax naan ay nangam yàlla malaayka yi alxuraan di wax yàlla malaayka yi aljanna nangam nga toog naan waaw dessin leen aljanna soo dee yonent wàcceel nangam wàcceel esel ci asama bënnal ci suuf si ñu ta nga xam ne lu bari alxuraan na ñu koy nettali de ñooñu dañoo tardé ñi nga xam ne nag ñoom dañoo gëm rek ne li kii li mu wax dëgg la parce que kii li mu wax du loo xam ne nit xalaat na ko wala nangam mais nii daal ñàkkul lu ci ne après daal di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey jii yaa ngi naan Aboubacar premier xalif Omar deuxième xalif Sidna Ali yu nangam ki nangam ñettee soo demoon tey jii fële ca Uhud da nga leen fekk ñu boole leen tey suul ci kàmb goo xam ne yonent bi ñëw na fa toog daan ne ñii de daan leen yéen de dégg ngeen li nga xam ne moom lañ leen tëkkoo woon ci weddi ma ak weddi yàlla xeex ak noonu ñu ne ko yow ñu dee ñi ngay wax ñoom ñu ne yii mu ne leen yéen ñi gënu leen a dégg li may wax gënu leen a dégg li may wax yéen ñi du dund gën leen a dégg li may wax te maa ngi la doon nettali fan yi naan la am na mag moo xam dafa dem bay bëgg a faat daa di wax soxnaam ne ko soo déggoon ruuxi ñi weddi yàlla fi mu nekk nii daa ne ko ni riiri camion mel ngelaw lu bëri ni mu riddikoo noonu la ñuy waxoo seen yox daa ne ko déggu ko mu ne ko dégguma dara xalaas waaw nga xam ne boobu moom loolu ay yëf la yoo xam ne ku daal dégg-dégg wuute na wax dégg-dégg wuute na nit xam nga nit yaramam day saf yàlla day jege yàlla nit yaramam day sori yàlla yaramam léeg-léeg adduna da koy jël léeg-léeg day dem ba soof nit ñi ci yàqute ak yu bon mooy tax nit ki dem ba soof nit ki dana di sikkar mën a góorgóorlu ba jege ko zikkar ak liggéey waa ju baax te tuur ñaq ngir jëmmi suñu borom ngërëmu yàlla li ko mën a joxe loolu rek ko mën a joxe amul leneen jaayante liggéey di tuuru ñaq jël alal di joxe benn la parce que inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum la yàlla wax bi anna lahumul janna yàlla kon jënd na bakkanu nit ña waaye jënd na seen alal yi kon nag ñaar yu yëpp suñ borom boole na ko jënd léegi nag ñooña lan lañ doon def yu xaatiloona fi sabilillah fa yaqtaloon wa yuqtaloon dañ daan rey ñu leen rey kon métti na kay waaw léegi nag ki nga xam daf ne man damay sama alal ji dama koy def liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci misaal ñun barki démb ñu ngi dem fan ca Gorba ñu nga dem ca mbees ko ci tool ba ñëw maa la waxoon naa la ko fii ca émission ba moo tax bii passé amul maanaam waaw moo tax bii passé amul booba damaa takk sama dar la sëñ bi soo ma gisoon may jëri da ngay waari sa borom man liggéey daf maa neex waaye sëñ bi ku dem ba lu ma téeméeri kilomètre daanaka soree ko Touba am fa toolum 20 kilomètre ca gott boo xam ne da ngay dagg garab yi dagg reen yi soog caa mën a bay nga dem ji fa sa juróom benn tool bu ne 1 kilomètre nga def ko jiwu dul jeex def koy naaf te loola leer la ci leer yàlla na xajut ci bâtiment te doo ko teg bët mu di ko tabaxee mu leer na la ña fa nekk di jàng alxuraan ak soxlay nit ñi dong ci la dem te kenn amul ku ëpp nit ñi waaw wax na nag ku bëgg liggéey Sëñ Tuubaa liggéeyal ko ci nit ñi ndax way juróom jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi sëñ Abdou Xaadir moo wax ne Sëñ Tuubaa lu mat a def na ko la ca des mooy liggéeyal ko ci jaam ñi kon yàlla tamit buy sant nit ki la koy liggéeyal ci jaam ñi kon koo xam ne ku la ëpp njariñ ci nit ñi moo la ëpp njariñ tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku leen ëpp njariñ ci njabootam moo leen ëpp njariñ fa yàlla daal ne man maa leen ëpp njariñ ci sama njaboot ndax ñun ñëpp ak njabootam lañ kon nag bu Sëriñ Seex Abdul Xaadir Mbàkke demee foofa def fay tool ba mu des dara muy bàcc bees sëñ bi tàggale leen ma ngooñ mi ak gerte gi njariñ loolu ku la ci bëgg a boole diirub nawet bi moom mu ne fa muy taw mu ne fa mu métti mu ne fa métti yëpp fa la ne rek soxna moom mi mooy nattali suñu soxna moom si la nee na ay jamono yoo xam ne nii da daan tàng nii néeg bi nekk nii ñu fay soog a dem jamono buy njëkk yi nga xam ne lu tuuti la kër gi doon ndeysaan waaye booba ndox suuf yi da nga leen di dégg ci biir néeg bi waaye yàlla may na leen nag ñoom ñooñu askanu Mbàkke yi ñoom xëy na sax gën naa yaatu ndox sëti maaram rek ngay wax maaram dafa amoon ak lugg maaram lugg goo xam ne gi boo ko mokkalee sëñ fi ne nii dégg na suñu boobu mi moom suñu fàllu boo dee Madina boobu ci néegam boobu boo wëree néeg ba doom bu la jaan màtte wàcc sëñ Modou Moussa Abdou Khadre daan def bu ko jaan màtt boo fekkee mbaxanaam boo këppee sa bopp mu wàcc sëñ Modou waaw Moussa Abdou Khadre waa Daaru Salaam dañ ko def waaw loolu da leen a topp loolu maaram Mbàkke la li ma lay wax naan la ci barke te kat du caaga ne rek noonu am na fii ci parcelle ñoo xam ne dégg nga ñu ne bu la safara lakkee buñ ko raayee du néew ak nu mën a doon yàlla dafa am loolu da koy joxe léegi nag ñi nga xam ne gëmuñ loolu fi ne mënoo gis nga nit lu mu gëmul du ca mën a jariñ waaw dëgg la waaw du ca mën a jariñ mu dëgg la waaw léegi nag ki gëm ne moom liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa
xidmatu anil uyuba ashabat wal istiqamatan wa safwan wahabat la wax daf ne liggéey bi may liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo dindi li nga xam ne moo doon ayib yi moo ko sànni fële waaye njub gi fi ne dëgg-dëgg moo ko fi indi sëñ bi da ngay xool koo xam ne kii comme ni am sëñ Mbàkke Jan maa ngi koy ziyaare waale doon sëtub Cheikh Issa la waaye diiru bés bu set nit di ci biir gaañi rekk lay nekk di taxaw ci naaj wi di taxaw ci ker yi di taxaw ci naaf yi ne ci nangam si Xaadim si la ñoom ak léeg-léeg nga dem ba yàgg nga gis ci koo xam ne ki da ngay jàpp ni kii du diw dañ naan la kee diwa parce que xam nañ ne léegi tuuru ñaq ndax kat koo xam ne boo fekkoon sëñ Tuubaa jamonoom da ngay dem xare ji gis nga bala ngaa wax dëgg ci sa jaayante day fekk ne mbir day taxaw mu ne feng taxaw te dara du ko saafara lu futtiku suba boo futtiku rek la nga jaayante woon du dëgg moo tax nag bu futtiku war a jot dem ca naaj wa loolu day firndeel yow jaayante gi nga jaayante ak sëñ Tuubaa daa mel ne fi ne futtiku daa jot dañuy futtiku bari na de ndax sëñ Tuubaa bu fi ñëwoon kat bu ne ñu kaay leen ñu xare ji nu ñuy def duñ ko topp waaw daf nañu toog leen ma dem xare ji dikk su ma dikkee lu ma ci yàlla añale ma boole koy yéen ndeysaan ku ko ëpp ah léegi nag kon su demee def loola ba noppi la ca des mu wax ne man ku ma liggéeyal yàlla fay la wax ci njaareem togg warga ba mu jàgg moo jël warga wi séddale ay mag ne leen xam ngeen lu tax ma woo leen ñu ne déet mu ne tànk si najibil yaa ngi nii di dem moom wax ne ma sa borom nee na ku la liggéeyal ma fay ko ma bëgg a liggéeyal sama bopp ngir sama borom fay ma waay digg loolu waay kon kooka naxul kenn moom boppam la naxul kenn toog war nga joxe waaye ci biir waxam moom Xaadimu Rasuul la tudd xidma mooy liggéey boo xam ne amul fenn fu mu jógee daf ne aataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu anka aataani zikra la wax ca waskuro ja ca waskuro la nga gis ne min ladunka aataani zikra min ladun nga xam ne yàlla jox na ma lim ma jox ci ladunu yàlla xam nga ladun lan la firi al laduniteel ilahiya mooy loo xam ne maa ko yoral sama bopp di xool jaam bu ma soob rek ma jox ko nga xam ne ay bakar feggloo doon moom ay bakar feggloo yàlla yor yàlla nag yor na géej ji yërmande géej ji barke géej ji wërsëg géej ji ngërëm lu ci ne ay buur la ci am lu ci ne nag ngërëm yañ daan gërëm saxaaba yi démb ba tey moom la ñuy gërëmee Sëñ Tuubaa moo xëyoon fii ne koo xam ne defal nga ma lu mel ni li saxaaba yi daan defal rasulullah danaa la defal lu mel ni li rasulullah defaloon saxaaba yi daane jooju waay ku ma topp na saxaaba yi toppoon rasulullah ma defal la lool la leen rasulullah defaloon daane nag lenn dong nga kenn dong nga ma jaaxal koo xam ne kii ni ma yàlla def neexul yàlla mosul ci kooku waay waaw xam nga loolu moom du neex kon ki nga xam ne yàlla Sëñ Tuubaa yàlla def na ko ni mu ko def ba noppi moom neexu ko kooku jëfi sunu xaarim ki lànk neexut a dimbali xam nga ki lànkalu Sëñ Tuubaa xanaa xamoo ne bañ fi ne du ki nga bañ inna la si lam yab daf ne inna la si fa kullu man yaba sururi yakmudu amal la si yaddu boo fay xamadu daf ne ki nga xam ne dafay wut sama mbég bés bu set day mbég ki nga xam ne day wut lu ma naqari bés bu set day am la ko gën a naqari benn bés mu xëy ne taaba xulóobu man taal la ko biya mbooleem ku jébbalu ci man sa xol seet na wallaay duniyaa wa uxraa saalak faddu rabbiya daane àdduna ak alaaxira nag bég leen waaw daane loolu nag du dara lu doon ngërëmal ya saalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa ku ko neex yàlla nee na ku ma neex laay jox sama ngëneel neex na ma jox naa ko Ahmadul Xadim lu ci nit man rien du tout xanaa bañ cee jéem rek waaw kon nag noonu la mel kon nag ki nga xam ne dafa am ba desal waaye sëñ bi géej bés bu set ñu di ci tànk te géej du jeex wallaay du jeex waaw may yàlla ko ëpp doole nag mu wax la ko kon may Sëñ Tuubaa du jeex daf ne xidmatu xayril aalamiina askatat mën naa sauni wa ay daaya sakatat daf ne liggéey bi may liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liggéey bi moo dem fekk gémmiñu samay noonu yëpp mu ne leen ñii ba kenn amatul loo wax lii jëfi Sëñ Tuubaa ji ndax daa fexe ba teg ci seen bët waaye sëñ bi mbooloo mais dem ciir rek camion yi lay romb boo nekkee ndëkk su ndaw bañ sëriñ ba wala nga di ko jéem a man wala nga jée ko nag xam nga de mbooloo ma fa jaar xëjut ci yow de mën nañ laa xëy lekk la sa famille camion yu dul jeex def seen gasoil def seen lépp di tëdd ci suuf sa koo ci gis mu xëlamu ba mel ni dóom waaye si xaar li ma ci gën a yëm kaleen woo sax mën nañ ko bañ a gis fi na ngay dem xel koom dem ba ñëw doo teg ba sëñ Cheikh maanaam kaleen woo sax mën nga ko bañ a gis man loolu nag moom a jaxam ne woo wala doo xaar jaajëfam doo xaar ñaanam déedéet daa xam boppam sëñ Cheikh daa xam boppam xam nga luy xam sa bopp
mooy daa xam position bi mu taxawee. xam na ne yàlla da koo xëy bind ko mu xëy dégg ñu naan ko Cheikh Mbacké doomi Serigne Saliou. ba mu demee ba doon mag nag mu xool li Serigne Saliou doon def xam ne lu dul loolu amul njariñ. kee doomi Serigne Touba la woon su doon ràmbaa muy dugg suuf fu mu ne dañ ko fa topp waaye man lenn lu ma war a def lu dul roy ko ak lëggéeyal ko amul lu ma njariñ. kon nag danaa fas yéene su ma mënta àgg fa mu àggoon it lu mu defoon rek taal bu mu taaloon bëgg yi met dinaa ko jéem a dekkali. si Modou Simple Xaadir nee na. kuñ ne sa bàyyi fi man. boo doon mbërit wala xonqi bët. waaw ba ko la gis ragal la. ba ko la gis ragal la. wallaay dëgg la bala maaram. wallaay wala xonqal si bët ba ko la gis ragal la. waaw gis nga. kon noonu la àdduna mel. léegi nag. xidmatu xayril aalamiina xat maxat anni dawaa iyal isaaba fa maxat. Sëñ Tuubaa nee na. liggéey bi may liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo effacé. ëllëgati si biir ak lakk. ak lakk sawara waaw. sawara amul. maanaam liggéey bi. moo dindi calcul nee na sama mbir kenn du ko calcul. fi ne li ñu defoon xel xoom ak la ñuy def tooli seeg la ñuy def bukki bargaak la ñuy def tooli suñ seex sayeg la ñuy def tooli suñ mudanin lépp ak tooli Baay Faal yi tooli seex yi tooli na fekk yaa ngi ko tuddee liggéeyal Sëñ Tuubaa sawara amu ca yoon ma wax la ko tey. te ñooy wàccee ca waaroo fu ñu liggéey bu nangu la moom. wallaahi la si laa ilaaha illa huwa boo ko xasee tuddee Sëñ Tuubaa parce que it la tax mu tudd Sëñ Tuubaa mooy. kon tur am na ku ci ne tool ya du tudd kese de. waaye tur la parce que lay tax dongo yi di la wuy si nit ñi di la wuy si. dogalub suñu borom jiit na waaye dafa am lu tax mooy yow li nga jëlee ci àll bi mënoo koo lekk. soo ko bëggoon lekk tey doo dem fenn doo génn mais doo ñëwee te boo ko jaayee ba pare pepp ma yaa nga jël yóbbu ko ci kay xalifa Sëñ Tuubaa kooka du ko lekk Sëñ Muntaxaa lañ koy jox ngir Sëñ Tuubaa fi ne nii da ko mën a dundee. mënu koo dundee. dara desiwu ko moom tamit lu dul orienté tëw ji lii nañ ko yóbbu fee lii nañ ko yóbbu ci université lii nañ ko yóbbu fee diw sàngam am na ngénte diw sàngam am na nangam gàmm ga nañ joxe fee nag nañ joxe fee nag lépp alali Sëñ Tuubaa. moo tax projet yaatu. moo tax Sëñ Blaat ne woon Sëñ Abu Mbàkke moom Sëñ Modou Simple nee na ma Sëñ Blaat nee na damaa jóg ba bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa di def lu ma waaxu jëm gis na Sëñ Tuubaa ma ko def bu dee taalibe yi moo la ko jox bu dee kër gi moo la ko jox bu dee oto bi lépp ngir xanaa kon liggéeyal Sëñ Tuubaa moom delloo njukkal Sëñ Tuubaa la rek kon delloo njukkal Sëñ Tuubaa la mooy xam sa bopp moom laa la wax ne la Sëñ Seex Sëñ Saaliw dafa xam boppam xanaa xamoo ne xam sa bopp daanaka ak jaamu yàlla la waaw fi nekk nii soo xamul sa bopp rek da nga ko yóbbu ci nguur gis nga ak ceex ak nguur lu tuuti la ñuy wutale weddi yàlla ak sant yàlla lu tuutee leen boole ñoom ñaar Sëñ Saaliw daan wax ne sant yàlla ak weddi yàlla ak ñoom ñaar ak rëy daf ne sant yàlla day nuroo ko rëy waaw dafay day nuroo ko rëy ñoom gis nga booy sant yàlla dëgg ku xamut danaan yow da ngay tiitaru da ngay nangam fekk déedéet bokkewu ñoom ñaar waaw waaye nag soo ko deful rek mën na laa yóbbu ci weddi te weddi njëkk yi li gën a naqar ci àdduna ko sañoon bu la nit defalee lu baax nga ne ko alhamdulilah wala jërëjëf xanaa xamoo sañ xaaram nit buy génn li muy yëg buy jaayee ko tey waaw dëgg la waaw buy génn li muy yëg buy jaayee ko tey amul sikk donc siyaare baax Serigne Cheikh Diop Mbaye mi ngi envoyé message naan mi ngi teewlu jotaay bi ndeysaan Serigne Cheikh Diop Mbaye jàmm suma xarit soxna Toor rahmatullahi alayhi ndeysaan maa ngi koy siyaare au passage sëñ waaye gis nga kon xidmatu xayril aalamiin nasaat ilaa siwaaya daf ne Sëñ Tuubaa daf ne liggéey bi ma doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nocc na jëmee ci kudul man kulla asan fantasaat lépp loo xam ne lii lépp loo xam ne looy lor la yóbbu na ko jëmee feneen fu du man kon liggéey bi dafa am solo nga xam ne kon liggéey Sëñ Tuubaa da amul tooke sëñ bi liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa amul tooke déet amul tooke waaw te bëri na liggéey yu ni du topp tooke ji ko dal ca la ko toppee sëñ bi bëri na fu jaan di matte nit kooka dee ba mu des ci kër Sëñ Tuubaa laa la wax mooy amul tooke wax naa la ko léegi gis nga liggéeyal Sëñ Tuubaa gis nga xale ya nekk Maroc te université ba maa ngi leen di ziare waale ndeysaan ak xale yi nekk ñëpp dañ koy topp nag dañ koy topp waaw ndeysaan maa ngi koy ziare sax sëñ Dan Seck damay wax léeg-léeg ñu def waxtaan ñu di ci kii bi dem dégg naa bi ñuy wax ci wàllu kii bi noonu immigration bi maanaam mooy xale yi ba loo ci ñu jël di dugg ci géej gi rek ndeysaan te xam man loo ci moom bokkuma ci moom bu dee gaal moom d'accord na gaal moom des na ko tukki ba ca xale yi nekk état ñu koy topp ñoom Masada Mbeg waaw ndeysaan Diop suñu xujja jaxate fii wallaay ndeysaan sa dex wallaay ndeysaan waa Njaaréem yëpp ñu ngi topp jotaay bi lu am solo la parce que dafay nit bu la dee safoo nga wax ba noppi mu di ca débat loolu dafa neex waaw dafa wane ne seen borom boppa ñoo ko moomal seen bopp rawatina étudiants yi nga xam ñi ngi dem
di sàkku xam-xam. am na ñooñ xam nga lan lañ laan daa wax dañ naan la demal jàngi sëñ Touba. am na koo xam ne baayam daf ne ko soo demee dikk weddi sëñ Touba dama lay rey. waaye dara yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne tabarkalla afallahu ma salaf. gis nga soo ko def dal du noppal. waaw ñàkk gi mu ñàkk noppal fii ak ñàkk nekk nga nekk en l'aise mooy tax fi ne bu ëllëgatee tiital sa bopp. waaw parce que sa gis doo tranquille ay pexe ngay nekk rek pexe mu jàll nga ak sa biir dina jàll di xalaat ci pexe rek. adduna lépp ay nax la. ba mu des sëñ Tuubaa ak liggéey sëñ Tuubaa barke sëñ Tuubaa maa la ko wax. xoolal waaw suñu xaarim nga naan. adduna lépp ay nax la ba mu des sëñ Tuubaa ak liggéey sëñ Tuubaa. kenn mos a gis xam nga lu tax ma wax la ko. la ilaha illallah. sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa. day rasulullahi. maanaam kenn da ci amut ab cër ku du rasulullahi. moom liggéeyal sëñ Tuubaa. mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa daf ne man sëñ Tuubaa rasulullahi aqdimu hoo dama koy liggéeyal moom ilaa duxulil janna. waaw daara xaraadi wal munaa wal minna. wallaay daane ko yaskuru kulli bil kitab bila muad wala itab daane kon dama koy man sànn annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi maa wana an misli kullu xadim amul kenn koo xam ne mën ngaa defati li ma def Sëñ Tuubaa ko wax moo mën gaañi moo leen aller retour barke Sëñ Tuubaa moo leen du seen borom xoolal moo mën gaañi aller retour innal lati assu min al ilahi raaba anil kawni wa fii fustu wallaay waaw daf ne li ma am jëlee ko ci sama borom ku ko doon wër yor sa njëg di ko jënd doo ko gis ndax fa ko yàlla def da fa ab góor da ngaa mënut a teg bët ba di ko gis ba di ko waxaale waaw lu nit mënut a gis nag kenn mënu koo waxaale sëñ bi kenn mënu ko am waaw li kenn mënut a gis mënoo ko waxaale mënoo ko am waaw mënoo ko am loolu rek la demee léegi nag sëñ Tuubaa mi ko am ba noppit moo tax am gi léegi lan lay firi ndax jëmm yi la am ndax Tuubaa la am ndax réew mi la ndax lan déedéet loola maanaa la moo xam ne li fi téye lislaam ne ñumm du jàkk yee ko fi téye du alxuraan yee ko fi téye du nangam parce que dem nga dëkk boo xam ne bi kenn xëy fa julli tolloon nañu jamono ci confinement bi dañoo tere julli ci barab yu bari ba bëri na dëkk yoo xam fii ci suñu réew mi rek jàkk yoo xam dañu ko tëjoon kap am na ñooñu bu doon lislaam képp jullee tax kon bàyyi boo ñu fay te bés bu set ñu saboté nit ñi ci julli ma wax na ko nag tey kon bu leen julli jaar loon lim leen jaar dana leen jaar seeni bakkan nit ñu moo tax ma ne la lu bare ay nax la ci àdduna lu dul Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu ma daane man gis nga sëñ bàcc dana la yàgg daane ndax lu tax wax dëgg yàlla boo demee Màkkatul Mukarram dem Europe dem Téhéran day bëri loo xam ne da nga ko xam te doo gone day bëri loo xam ne da nga ko xamal say bëti bopp xam ko ci sam xel bari na lu ñuy defee ne dara la te soo duggee ba ci biir da ngay fekk ne du dara maanaam suñu xaar loolu sax ni nga koy gën a gëmee mooy nit ku nekk liggéeyal Sëñ Tuubaa li ko ci jàll ci coon ak tubranke liggéey ba muy tedd sa jaralu ba ñoo xam ne heure yi ni xëy boo ko passé tuuti rek ñu tayal boo la fay heure supplémentaire du bëgg a wàcc mais booy liggéey Sëñ Tuubaa la ca nekk ci coon ak lépp sax la nga cay daj liggéey bi ngay fay ko xaalis sa du la ko jaral Sëñ Tuubaa xam nga boo gisee mu yéeme sëñ bàcc koo xam ne yow dangaa dem ba àgg ci man kat samay guddi samay bëccëg samay lépp def naa ko liggéeyal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama lépp léegi nag yàlla mi nga xam ne moo yor lépp daf ne ma yow Sëñ Tuubaa damaa jël lépp jox la xam nga jël lépp loo lépp nga ca moom de lépp nga ca moom de waaw xam nga aataytanii aataytanil jamia doon sala bi la ko wax danga maa jox la ma doon laaj lépp nga ma jox loolu nag su fekkee waxuma la dunyaa waxraa sama dundi ma la ka nii jëleel naa loolu mi ngi mel ni miite na yàlla mi moom jamono miite na jamono ci sama tur wallaay ndeysaan ci sama moom kenn mënu ci dara wallaay loolu yàlla dogal oto bi nit ki moom jëndee ko 40 millions su ko miite ne def leen ko turu xaadim wala turu mbàcc ko ko man moo koy moom est-ce que yow soo gisee oto bi da nga waa ji amul njëg moomu ko xalaatoo ko wax sax sa yoon nekku ci waaw ka ko moom te nga xam ne moo ko jëndal ba moo xam lu oto di jar moo xam fu mu jëlee oto ki moom àdduna te bind ko kooka xam kooka nag ku moomale nga moom wala njëg gi sax mun na ko mayee yàq moo xam la boo ko jëndee malakanil maliku wala maliku moo ko jëlee man xat umiro aw suliko wala Sëñ Tuubaa wax gaa ñi jógoon kuñ mas a jox nguur ci àdduna ku ne la nga yor moo xam ña nga xam ne dañoo dem fekk fu dara néewut ñu samp fa di fa yéegi ay nit ñuy dem ci sunu borom Sëñ Tuubaa nee na ku mosoon li ma am doo ko def ku mosoon li ma am doo xëccee nguur ba sa bakkan di ca des ku mosoon li ma am doo xëccee nguur ba bu ëllëgatee yaa ngi ragal say doom ñu duma leen baa ñu dugal leen kaso
waaye sëñ ku mosoon li ma yor. wallaay sëñ Mountakha wax na ko barki dem ab politicien ne ko bëgg sëñ Tuubaa tamit dëgg moo gën ñu jox la àdduna ak li ci biir. bokkul lii sëñ bi bokkul. bëgg sëñ Tuubaa moom. bëgg sëñ Tuubaa moom daf ne ku mu bëgg la wax. xawaala si yuhibbu nii man taxaba wala yufaariqul xiyaara nu jabaa. sëñ Tuubaa nee na ku ma bëgg. la nga doon am nga ko. te su ëllëgatee yàlla dana boole ci alxiyaaru nu jabaa xam nga xiyaaru nu jabaa mooy lan. sama gars yi tuddee seen bopp jaamu sëñ Tuubaa rek ci bëgg sëñ Tuubaa te li ñuy dox ba seen yëpp di baax. naka jekk siyaare baax sana kenn puy. naka jekk yooyu day am. maanaam ci jamono sëñ Tuubaa. gars yi fi newoon tey ñu leen dégg liggéeyal sëñ Tuubaa rek lañ doyee. bari na ko toog ferankalaayu ci kaw lalu baay maamam ñu di ko fekk di ko ziyaar maam naan waxtaanee leen ma sa maam tegoo sa bët sa maam mosoo koo gis sa maam xamoo daa xees xamoo daa ñuul ab photo nga ko gisee te ñi ci am photo sax noir blanc lay doon te sa maam ba muy fënd boo demee jamono ba muy liggéey bu ñu la wanoon sa maam tey nga ne kii du sama maam mi may wax barke Serigne Touba. waaw jamono ba muy wut li tax a noppalu buñ la ko wanee nga ne kii du sama maam. ndax jamono bi nga ko amee rek lan lay wan. ndax jamono bi ak it na nga jàppee nit ñaag ni nga jàpp ni yëf yi amee solo fi nekk ni mu duufee sëñ bàcc mbirum sëñ Tuubaa dafa mel ni. dañoo dem ba jamono bi rek toog ci dara xam ne la ko may baax na ci kon. waaw dañoo dem ba dañ ne boo ko xamee doo folli ko mu ko ci àdduna. dañoo dem ba jamono bi rek mu mel ni liggéey suñu baat dafa fullaat. waaw loolu la wax. maanaam dafa bëbbaat waaye nag daf ne saatu fii xidmatil muxtaari xuya ba man. li yegg si fu daxara maa sar waaye an xu ami. fi ma jaar ak li ma gis ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ku ñuy tudd di ma tudd. doo ko mënoo ko teg bët. misil ma xamee lañ ma du seen morom waay di palam déedéet bokkul non du seen morom bokkul war si jot seen morom nag saatu fii xidmati tawfiq xaali xinaa almulhimil xëyri maahil jahli wal kasali ne sama borom tawfiq rek la ma defal waaye li ma def suñ ko doon njëkkante du ma ci njëkk su ko juddu doon maye du ma ko jël ndax sama jëwrin ya su ko taar doon maye du ma ci jot waaye nag yàlla kam ko jagleel mooy ahmadul xadim ibnu soxna jaaratullaahi nga jël loola taxaw ndokk ñan mu ñëw tudd xaadimu rasul si nga bilaat nee na ci ama woosu si dani mayituma kenn ku ma wax leen lu dul xaadimu rasul waaye jëf na ci turu xaadimu rasul jooja jooj kuñ ko joxoon tey boo duggee ci àll bii doo fa jàpp kéwal te moom de ba mu demee ñay wa gaa yi dàq ci suba ba tisbaar jot ñu dóor ba fure ko ñu dem ba ñoom ñépp mu ërtal leen bañ daw ba génn ñaay ba Sëñ Tuubaa moo dugg ca ñaay ba daaneel ñaay wa watat ko indi ci penc mi ne leen ku demoon te rëbbi te sooy ñëwal maanaam li gën a yéeme mooy nit ñi àll lañ gën a ragal sëriñ bi balaa mën a liggéey dem ci àll bu la yeewee bala walaa liggéey loo yabal la ci àll nga gor ko ba noppi waaw xam nga sëñ bàcc àll ñooñ Sëñ Tuubaa ni ñëwee àll fekk àll bu kenn nekk nga gor ko def ko dëkk xam nga àll du àll àll du àll nitay àlle nit mooy àlle nitay àlle mais àll du àll àll ak taax lépp àll la àll bu wétliku mooy ay taax àll bu wétlikuwul mooy ab àll ki nga xam ne ruuxam dafa wétliko sunu borom lépp day wétliko sunu dafa nekk ci maqaamatu uns wal wax sax moom fi ne nit ñi ñooy wét ci moom gisoo sëñ Saliou dafa toog mu yàggal mu ne sa law de bu nga damay ñaan yàlla ngeen ñaanal ma yàgg fi ndax damaa dem ba gis nit ñi jaam ñi amatuñ ku leen taxaw léegi daan ne ñu di ko ñaanal mu wér mbàkk yàlla na nga fi yàgg te wér mu ne sama wér de mi ngi aju seeni su ngeen góorgóorloo ci set rek waaye bari waa nag ku ñëw fii di ma nuyu waaye taq-taq yi ne ci moom daf may xaw a tey sama xel mbàkk mu fóot rek kooku fam ne mu fóot rek te xam ne ñoo ngi mu fóot rek sëñ bàcc waaw mbaa xam nga ne am na ñoo xam ne bàkkaar da leen di xeeñ waaw am na ñoo xam ne fi ne bàkkaar wallaahi al-azim am na ñoo xam ne dañoo set goo xam ne boo leen jubee dégg la Sëñ Tuubaa di wax ne bi mu nekkee ci Lambaréné te xam ne diggante Mayumba ak Lambaréné xam nga dafaa yàgg juróomi at fee ñaari at fii nee na dafay am jamono bopp nit ñi wuti ay booy tubaab yi labe yi am ay booy ci Mayumba léegi nag bu ñuy dem ñu topp seen ginnaaw di leen defal seen yenn yi ñu di ko wax naan ko mën ngaa wut ci ñi ba mu nee na benn bés mu dem ba mu yàgg xelam dem ci mu woolu kenn waaye nee na ba mu ko jubee daf ko xeeñ ba daf ko daal di falax la ilaha illallah waaw loolu ñoo ko xamee xultu wa jaa samanu sixaari wa samanu sixaari wala kibaari jooju Sëñ Tuubaa di wax waaw yàlla daal di ko koy wooteel leneen dafa jaar fu ne def lu ne loolu Sëñ Ahmadu Rafaa yi di wax naan mooy challenge Sëñ Tuubaa mooy challenge dafa def taxaddi waaw loo xam ne tey jii fi ne ñun ñu ngi ciy lëj mais dafa mel ni bu doon pusu bu ñu nas ak baag kenn xamagut fu ñuy tàmbalee ak fu ñu yem liggéey bii mënu bàyyee dafa yaatu ne lëj la jëral li ci gën nag
xëy na mooy li ñenn ñuy def fexe ba dimbali nit ba doon nit ko doon ko baax. fexe ba taxaw ci aajoy nit ki. fexe ba taxaw ci nit ñi yërmande wàcc ñoom. fexe bay taxaw nit ñi di leen ñaanal. kon ci dimbali jaam ñi ci liggéey Sëñ Tuubaa la bokk. laa ilaaha illallaah mooy lépp Sëñ Tuubaa jaam ñi rek ko fi indi. kon daal du ca toole kese liggéey xaalis ba noppi di ci dimbali jaam ñi. ci la bokk. wala sax mu gën a wér fi ne nag ma wax la ko. fi ne nii soo amoon tey sa milliard xam nga milliard moom du tuuti. dafa bari milliard sañ bàcc wax nañ ñi ko am wax nañ ni nee nañ mooy junni million. nga xam ne mën nañ ci liggéey yàlla ba am. Sëñ Tuubaa soo ma joxoon tey ñaar fukki million. jox la ñaar fukki million jox soxna nee na mi ñaar fukki million jox si Moussa ñaar fukki million loolu xam nga ni jox sa ñaay mii ñaay fay ñaar fukki million fi ni kon bóotu waaye lenn ma ci naqari bóotu kon dootul defati dootu duggati fii ak kiyam yu rafet yi mu def maanaam kon dañ koy ñàkk ñaar fukki million de kër ñaareel ba lay dem mu ngi raay si kii bi naan ko nangam ki nangam kon xaalis am na ñoo xam ne loolu sax duñ ko am ndax fi ni nii man mii bu ma ko amoon tey jii xam nga si xaalis boo ko mën di nga ñëw fii ne jàpp waxtaane yaakaar naa ko nag waaw ndax nattu naa sama bopp ba yaakaar naa ne fi ne xaw ma kañ lay am milliard waaye yaakaar naa su ma amoon milliard daf ma day tax ma dama koy gën a jekku rek waaye sëñ Xaadim baka daa xam bi bokk taal bi yaa koy demandé rek de soxna bi di jaxate ñoo lañ siyaara sëñ Xaadim Mbeng sëñ waaw ndaxte Daam Ngom dañoo war a ubbi téléphone yi ci kanam siyaara bu baax waaw te wakkaana xaqan alee na nasrul mu'miniina kon xanaa kon ñu ubbi ko kon xam naa daa bokk ci waxtu wi dafa jàll daa mel ni xanaa ban wax damaa xam ban waxtu lañ ko daan di ubbi de ci kanam des na tuuti waaw kon nag defe naa ne wakkaan xaqan alee na nasrul dafa bari lu ko nit ñi di jàng waaw ñii ne mu gànnaar lañ ko binde ñii ne ñaar la woon ñii ne benn la woon waaw loolu moom bari na ci xasida yi xasida sëñ bi tëggaat na ko daal bind na fi ñaar bind na fi waaye li wér daal mooy gànnaar la ko taalifi waaw gànnaar gi moom wér na te it dafa tolloon jamono bopp am naa benn téere buy wax ci l'histoire Afrique boo xam ne dañ ko bind par kii dañ ko bind ci en arabe dama cay liir waaye boo liiree histoire diggante ceddo yi nekkoon Mauritanie comme ni ceddo yi nekkoon fii diggante Siin Njàmbur ak yooyu ñooyam waaye da ngay gis ne jamono boobu Sëñ Tuubaa dafa nekk boobu dafa amul ay yëngu-yëngu yu bari stabilité politique moo fa amul woon waaw Mauritanie jamono boobu tamit Damas xam nga les Français ñoo ko colonisé woon mais jamono boobu dafa amoon ay bruit dafa amoon ay yëngu-yëngu politique ka Liban noonu la meloon diggante Caire tamit boobu dafa amoon ay négociations entre les Français et les nu mu tuddati ñi dëkk Londres nu ñu koy waxeeti Grande-Bretagne ñi fa dëkk damaa xam anglais yi seen diggante dañ doon xëccoo ay xëccoo léegi nag bi ñu fa yóbboo Sëñ Tuubaa booba dañ ko doon xañ mu mën toog Sénégal ak digganteem ak nit ñi pour xatal ko diggante boobu nag ci lañ ko yóbbu Sénégal ndax bañ demee ba proposé ko Cheikh Sidiye moom it dafa jàppoon booba ne Sëñ Tuubaa bu dikkee foofa maanaam dana ko yokk parce que benn seen taalibe la ko jàppoon ab taalibe noonu sax moom sax xëy na loolu tubaab yoo ko bind mais moom Cheikh Sidiye xam na Sëñ Tuubaa ndax doonul ne Sëñ Tuubaa ci yoon woo ko tubaab bi yóbboo rek fa la nekk Sénégal déedéet bi Sëñ Mor Anta Sali nelawee dem na Gànnaar waaw dem na Gànnaar ay yoon woo xam ne dafaa dem booba Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la bàyyi ci daara ji mu yor daara ji Sëñ Tuubaa dem fa dellu siwaat jamono boobu nag fa la def recherche yi mu doon def xëy na loolu bëggoon na ko def parce que jamono boobu téere ak lii suñu bokk jàngkat yi di wax soo gisee Sëñ Tuubaa ni muy bindee léeg-léeg nga xam ne ci mbindin wi ñu soxla ci jamono lay def parce que daf naan maa ngi jëlee téere bi sàngam diw sàngam neen surtout bi muy synthété def naa su fekkee du noonu ñu jéggal ma ko synthétiser tasawuf muy téere Masaalikul Jinaan bi muy synthétiser téere boobu di ko bind avant mu koy def soo xoolee dafa ki mu ci tudd ci njëlbeen ga ne fi dama fekkoon mu wesar ci lu bari kooku Mauritanien la Mauritanien boobu tamit dafa fekk ñu bind ci téere yu bari ay école yu dul jeex. moom dafa dajale woon sëñ bi dafa dajale waat sëñ ba moom ba mu dajaleem dafa wesar daf ko bind wesar ko sëñ bi mu gëstoo yu bari gis na ne téere yu bari am nañ ci wax nañ ci boo lekk sax léegi taxqiqaat yi ak tahsibaat yi bari na léegi macha allah mën nga cee am lu bari parce que ku mel ni Imam Ghazali bari na téere yoo xam ne gars yi defaraat nañ ko bu baax
ku mel ni imaam Ibnu Xayyim ku mel ni ay ñeneen al-Mursi yi ak Yanqub bi ak ñu bari ñoo xam ne seeni téere ak seeni kii seeni gëstu gaa yi dajale nañ ko waaye Sëñ Tuubaa moom bi mu ñëwee daf ko def lu yéeme maanaam ni tasawuf mel ak yi ne ci mbóot yi nekk ci biir li mu ëmbee nga woy ko nga xam ne te say boo woyee ñaari woy ñetti woy rek ëmb nga ci maanaam moo xam mën nga koo tas tey ji àdduna mu daj àdduna moo tax defu ko taamu ni alxuraan mel la ko def indiwul ay bés sàngam diw sàngam nangam diw ne déedéet indiwul détail dafa ñëw ci garab gi fekk meññ gàcc mu xam ne meññ rek la nit soxla waaye soxla banta ki xob bàyyi ma fa ay jëmbat nañ ko suuxat nañ ko nangam kay xob yaa ngi nii nangam nangam dafa laa indi la ne la mango ngi nii ñor na lekkal noonu la bala ma ca ngay def waaw ndax la jiitu woon lépp mango rek la soxla woon mango képp rek ki nga xam ne nag moom bëgg na mango moom tey ji bu lekkee la koy jaaxal nag mooy waaw mango gi moom fu mu jógee fu mu nangam ñun fii ne loolu suñu problème mooy source yi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa sukkandiku ba bind loolu ak naka la ko bindee soo xoolee kon tey ci xale yi gëstu tey xale yi nekk Maroc xale yi nekk Caire xale yi nekk Madina xale yi nekk feneen tey liñ bëgg a bind ci ay livre loolu dana leen may am na téere yoo xam léegi yomb na soo jàngee Masaalikul Jinaan da nga dégg waxin yi léeg-léeg du si tuddul kooku sax di nga gis ne kii kat mi ngi ko tey boo timoon tey ji téere Imaam Xasaali bi rek nga liir ko tey ji bunt boo dugg ci Masaalik mën ngaa dem ca téere ba wax ne barab sàngam bii barab sàngam bii waaw bu fekkee góor ñi la nga dem ci Sulami boo boobaa kon xeeti li ñu tuddee askanal yi maanaam kenn ko ne fu mu dëkkoon jamono bi muy dund ñàngam ak nangam école ba mu bokkoon yooyu da nga gis fekk ay bindu ci ay téere détaillé daal ba fekk waaw léegi nag Sëñ Tuubaa xam ne jamono dund dafa gàtt te jot amatul moo tax mu ne tasawuf ñu bari dañ cee tayal ñii dañ ko bañ ngir ne nangam munuñ ko ñii dañ ko bañ ngir ne ñàkk dégg léegi nag kon dama leen ko bëgg indi ci façon bii waaye lu ko gën a wér amul loolu moo doon tontu Imaamul Ghazali ca Maroc ca Irak ba mu ne leen woon école yépp baax na waaye école bi ci gën a am njariñ mooy école bi nga xam ne day àggale jaam bi ci boromam ndax kat xam-xam yépp xam-xam buuti yàlla rek la waaw lépp jaaral fii rek la sariya wattandikul fii bàyyi lii lépp waaye tasawuf nag moom moo lay jàpp nag say bët ak sa bakkan sa gémmiñ say nopp say nangam sa nangam biir loolu li maanaam bakkan bi bët yi nii ak nopp yi nii la ne ca la jëmmi nopp maanaam nopp lay jàpp as-sam'u wal basar wal fu'aad kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula la yàlla di wax maanaam loolu nga xam ne mooy servir lii muy dégg di jox lii muy gis di jox lii muy yëg di jox lii muy yëg loola fa mu ne te nga xam ne bakkan lii ci ruu la ne lii ci bakkan la ne bu dee jikko yeeg yu mel noonu loola la lay jàpp di la yéegalal nag ci suñu borom di la yéegalal nag ci maanaam bi suñu borom defee alxuraan baat yaag maanaama bu ko jëlee ñaar yooyu wala tax nga toog naan laa ilaaha illallaah wala yaa rahmaan wala yaa rahiimu léegi lan mooy yaa rahmaan yaa rahiimu lan ñuy basket ci tur bi rek ak maanaam bi nekk sa biiru xel sa biiru xol ak li ngay saf li nga xam ne dina ko saf concentration bi ñu tuddee muraaxaba wala muhaadara bi soo demee ba yenn dimension yi da nga yëg ni am na lu muy saf da nga dem ba mu yàgg loolu nga yëg ni lii am na lu muy xeeñ mais mënoo koo expliquer nit da nga dem ba mu yàgg loolu nga gis loo xam ne lii da nga koy gis saahiratan mais doo mën ne nit lii nangam parce que loolu tax la woon jóg dafa jekk di ñëw ci yow moo tax doo ko faw mi ngi tuddee ci li ñu tuddee al barax maanaam comme tey melax ni mu mel ak xuyantaan ni mu mel yàlla am na yeneen yoo xam ne ay yëf la yoo xam ne ku ci demut parce que mbirum shawq la il faut nga mos ko il faut nga def riyaada bi yëg-yëg la démarche yi waaw léegi nag loolu nag la Sëñ Tuubaa wax ne moom moo ci gën Imaamul Xasaali loolu la tontu woon laa bëgg a wax ne moom la ci gën Sëñ Tuubaa bi mu dikkee loolu la wane ne mooy xam-xam bi gën a am xam-xam ci mooy bi gën a nobale ci xam-xam yi parce que bàyyil nangam defal nangam loolu ñëpp mën nañ ko kenn nag moom faw nga góorgóorlu sa bopp sa ko waaw léegi sëñ bi loolu la defoon gànnaar léegi ba mu delluwaatee nag bi mu dellusee nag daal di bind nag bind Masaalikul Jinaan boobu moo tax jamono Mbàkke Bool boobu daf fekk muy soog a ñibbi si gànnaar rek xam nga tam xarit ba yaakaar naa waxuma nag ne bés sàngam la sëñ bi toxu si waaye tam xarit ba man laa jàpp ne bu ko toxusee gàmm gu njëkk ga fekk ko fi mu daal tàmbali di taalif yi waaye yonent bi nii ca gàmm ga gëm njëkk a def rek ca asasin ndax loolu moom moo ko wax lu bëri it nag wax na ca sasin waaw ndax ba muy bind ca miimun siinun miimun wa siinun an chiin yaa un wa siinun an chiin kon lee
soo xoolee da cay bind sasin masasin mooy miimun wa siinu an siin ak siinun wa siinun jooju léegi kon fii day bind ama sasin fee day indi masasin fii day indi bam sasin fii day indi nangam léegi loolu dafa bëri ci xasaa indi sëñ Tuubaa yi lool kon sëñ Tuubaa bi mu njëkkee tàmbali di liggéey foofu lañ mën a wax ne fa la tàmbalee liggéey di taalif moo tax léeg-léeg soo xoolee yenn taalif yi da nga liir taalif bi ba dem mais doo ci gis baat boobu muy wax fekk na nekk ne bi mu tàmbalee officialisé baatu xidma bi maanaam bi mu ko tàmbalee nekk di ko bind di ko wane di ko tuddoo ak bi nga xamee ni moom maanaa la ci moom mu ànd ak moom comme ni nubuwa mel ci nit amul teqali kooku ab juddoom loolu da ko indaale jamono waaye booba nag ku mel ni maam Cheikh Fall moom yàlla mayoon na ko xam ko ci bëti xol moom xamoon na ni sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasuul xamoon na sëñ Tuubaa ci Xaadimu Rasuul loolaa tax moom yàlla da ko xamal mu indaale ko kon bokkut ak ki nga xam ne moom daa ñëw ba gis sëñ Tuubaa sax waaye li ko may preuve ne sëñ Tuubaa mi mooy kooku lim gis bu ñu woon waaye góorgóorlu na moom itamit nag ba dabi gaaya kooku lañ doon tuddee wilaayul muqtasim bu dee yeneen yi ci des nag moom mooy li ma la misaal fee bu dee sëñ Tuubaa nag ndax li tax ma wax lii nag danaa ko teg fi ma koy teg mooy raama rasulullahi min illaahi kaw nii xadimahu wa abdullahi loola la tax sëñ Tuubaa wax ko jékkul ba jamono boobu mu di ko def déedéet da ko indaale moom sëñ Tuubaa li tax it mooy Cheikh Omar Fouti dikk na ne kii wuutu rasulullahi te booba ganekul jamono kon loolu preuve la ci Cheikh Rafat tamit xam-xam bi da ko indaale waaw loolu xam-xam moom da ko xam gi sëñ Tuubaa moom di suñu borom a ko xamal kon nag léegi moom bu amee xam sëñ Tuubaa noonu ak liggéeyal sëñ Tuubaa loola kon pàggateef la goo xam ne sama borom moo ko waajale léegi nag def dogaloog nag daje bi war a am léegi moom it ni mu topp sëñ Tuubaa loola moom it am na yeneen ñoo xam ne ci misaal ay ndendam lañ ci wet googu lu mel ni maam jiri waa daan lu mel ni Sidna Ali Seck Darona ñuy nga xam ne ku ci ne la nga xam ci sëñ Tuubaa suñu borom mën a ko wanal boppam jaaroo ci kenn nga xam ne yëpp nga ko doog a ñëw ci moom da nga ko yëg soog a ñëw am na ñu nag dañoo dégg woote bi am na ñu dañ daan waxante seen biir soo ma njëkkee dégg waa ju baax ñu seet waaye neex na nag maa la ko loolu sëñ Tuubaa neex na nag déet sëñ Tuubaa weesu na baax sa kii xam nga ko mel ni ku mel ni sëñ Omar Diop ndeysaan maa ngi ñoom sëñ Serif Diop ñoom loolu ndax yëg ko di ko taxamte ko ba jàkkaarloo ba ñoo xanaa ba jàkkaarloo ñoom xanaa bañ jàkkaarloo am na ñooñu bañ jàkkaarloo sëñ neex Tuubaa bu la tey nee na ko di ko xam fu mu ne ba jàkkaarloo sëñ moom Babacar Ndiir dal na ko sëñ Babacar Ndiir ca Mbusa Ndiir nga xam ne moom Mbusa Ndiir waa ñu baax nga fa waa Mbusa Ndiir maam ñu baax lan am bi sëñ Tuubaa yónnee sëñ Babacar Ndiaye cargaan ne ko demal woon xam nga Babacar Ndiir mu ne ko déedéet mu ne ko demal soo demee Bawol soo demee daal di koy tegtal borom ne ko soo demee soo ko laajee daan dara bind bataaxal jox ko te dara di su ko ludul kat soo gisee sama bataaxel bi nuyu ko soo gisee sama bataaxel bi loo jàpp na nga ko ba ta wuy si na waaye xoolal boobu sëñ tañ waaye sëñ Tuubaa personnalité nag non personnalité moom sëñ Tuubaa ko kooku nag non dëgg dëgg non personnalité sëñ Tuubaa ko barki xoolal xoolal boobu personnalité ku dul moom ku la musul gis musul la dégg nga wax ko loolu tegu ca baat sëñ Tuubaa moom personnalité man de damay jàpp ne boobu su ne woon président France su ne woon président ba na mu wuy si njariñ mu wuy si ko amoo safut waaye sëñ bi Madina bu ñu demee ba def délégation personnalité moom nga topp Madina bu ñu demee ba def délégation ñëw ci moom ne ko yaa moom jamono waaw yaay sayxul tariqati yaay sayxul xaqiqati yaay bàyyi Madina yaay suñu nangam di ko wax bal kenn mosu la gis ñoom jëbal ko seen bopp rek ngay wax moo gën a gaaw déedéet wax nañ loolu ne ko yaay sëriñ bi yaay fi wutu Rasulullaahi ñoom nangu nañ ko de waaw amul kenn kuñ ko nangul na ko du sëñ Tuubaa la ilaha illallah boo gisee ñii réeral di ko bëlëfal nii ak daan sàng téere yi ba naan imaam sàngam ñoo imaam nangam ñoo ñëpp ak jàngal goni ñëw fii di wax ko def dem nañ ba jamono yeey leen waaw fi mu daal leen nañ moom waaw sàngam yar la fi mu dara daj moom fi mu ne moom kenn xamut lay wax moom ba mu ko wax sëñ Babacar daa dem Bawol ba mu laajte ba gis ko xam nga boobu jamono sobagut léegi jamono dafa sobag jamono mooy ni ubbi ko portable yi fi ni li ñuy wax ma ngay dem ak technologie bi ma ngay dem war na àdduna waaw war na àdduna waaye état léegi def ñi ngay seetaan di ko seetaan waaw ay sëñ góor a caam ak ñoom sëñ jiile sëñ xaadim ñoom kon sëñ bàcc ba mu accès ne ko foo waxlee tam ne ko sëñ Tuubaa moo la wax xam ne ba ma fa demee Mbuso di leen waxtaanal seen bés ba lañ ma laa dem ci seen kilifa mu nettali ma ko ñu ànd ak man mu daan ne sëñ bi de ba mu demee ba lettre ba dikkee daf ne damay dem siyaare ji sama sëriñ ba dellu siwaat soog a waaj nag dem njaarim waaye am mbokkam boppam mu ko jege moo ne ko soo wuy jiwut sëriñ bi ci njaarim ma dugg ci yéen bii taal ko ci sama bopp
boobu loo wax dëgg la booba. borom njaareem. xam nga dafa jëfandikoo ne ceeb yi daal si xarit nag jom yàgg na am. jom yàgg. jom yàgg na boobu nit ñi ngor lañ am. jom yàgg na. boobu nit ñi dañoo am ngor. mais léegi baat yooyu sax réer nañu. léegi amu garaawuta booy yow da ngaa ñàkk fayda booy amu courage ak booy yooyu lañ ko wootee yu soof yooyu. waaye booba amoo jom. amoo nger amoo kersa xas gën ko woon a laa ilaaha illallaah xas gën ko woon a sa morom yaa yées ci say morom boo ko mos a wax nit day jooy def lu ne waaye léegi ba pare nga jóge fa di góorgóorlu ngi dabewaat boo ko waxee gone léegi wax mu takkal xasaay cam gone léegi dina la lu yées man comprendre ma yow mère yow da ngaa tàmm loolu lan lay wax daa dem seen yoon ba mu jógee daal di ñëw dane kon nag naa dem te ñëw ba mu agsee njaareem sëñ bi xam nga kone bool ma la masaan war naan su ñëwee na jaar kër diw sangam dal fa te moomee day daal dikk ne ko yow de Mbàkke am nga gan goo xam ne gii kat yaa ko waxoon na fa ñëw maa ngi lay yëgal ne gan nga agsi na bu ko defee mu ne ko te gan nga bu ñëwee tam ñam fa fekk dañu xam ne kii la sëñ bi doon wax kii la sëñ bi doon wax waaw suñu xarit nag man yooyu tegtal nag suñu xarit lii doon nag ki ne ci kër gi lay wax su yónnee foofa ca moom waaw daal di wax ne su dikkee na jaar barab sàngam waaw kam yónni mu wooy ko bu dikkee moom daf koy jaarale ci kër googu bàyyi ko fa yoonam néewtu ci kooka nekk moo koy ganal di ko berndeel xam ne gan ak sëñ Tuubaa mooy jógee foofa loolu sax du baatin programme la ak organisé daay ñëw ci sëñ bi ne ko ku dikk tuuti du diw sàngam day ñëw na fi diw sàngam a ko indi mu ne ak saa noonu la daan ne waxtu sàngam bés sàngam su jotee nanga ànd moom nga ñëw waaye moom bés ba ko sëñ Tuubaa bëggee accueillir keroog ba mu dikkee ba ñu ko sëñ Tuubaa ci kees gii la ne loolu neex na nag bi sëñ Tuubaa ubbee ba mu jàkkaarloog moom taxawatut waaye dafa damm tànk yi raam wutal si ko nag te naan ko la kama doon wuti mooy yow mii dematuma fenn ba mu dikkee nuyu sëñ Tuubaa ba noppit xam nga lu ko sëñ Tuubaa wax rasulullahi di moo fa indi sa cër bu yàgg ba léegi rek di ma wax ne ma dafa bëgg nga jot ci sa cër bi rek moom la fi nekkoon ma bëgg la koo jox xam nga rek xam nga koy wax sëñ Tuubaa kooku moo di nga ñëw waaye kooku moo di nga ñëw léegi koy wax rasulullahi kooku ngay wax koy wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kooku ngay wax kon nag sëñ bàcc jamono bu Mauritanie jaxasoo na lool jamono bu Mauritanie jaxasoo na lool bëri ay affaire ca lañ newoon di léegi dégg nañ sëñ Tuubaa waaye Mauritanie dafa bokkut ak Sénégal ñoom dañoo xam nit ku baax xamit ñaanu nit ku baax ni mel na Madinatul Munawwara meloon démb ba mu yàqoogutoon ñu ne nañ dem ci kii ndax kat yonent bi newoon na jamono bu ne dana am ko dana ne ci jamono su ne yàlla ne ko soo woowee yàlla wuy ko te jamono bii sëñ Tuubaa lañ xam ne moom mooy Xaadimu Rasuul léegi biñ am délégation jëm si ci moom romb nit ku baax di ab sërif mu leen man de bañ ko waxee mbir mu leen man de damaa gént samay nelaw daf ma caa dikki li Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana di nett li damaa gént ne day damaa géntoon ngeen dem ci sëñ Tuubaa wax ko sëñ Tuubaa bind xasida gu wees bind tënki koo kan haqqan alaynaa nasrul mu'miniin daal leen koy jox ba ndaw yee dikkee ci sëñ Tuubaa ak si nuyu ko ba noppi fekk sëñ Tuubaa bind taalif xasida gi muy xasida gu yees est-ce que dégg naa ci net li sëñ Moustapha Lo mu baax ma mu wax ne jamono bi Mauritanie ak Sénégal amee jafe-jafe am na bayit bu ci nekkoon boo xam ne bi sëñ Tuubaa da ko cee defoon waaye yàlla daf ko xamaloon ne ko dana am jafe-jafe seen diggante sëñ Tuubaa defoon bayit ba doon ñaan yàlla suñu borom xamal sëñ Tuubaa ne ko fekk bayit baa ngi fi te sama dogale ngi ci ba noppi loolu du am mu aj ba li bayit ba mu gën ci bayit ba ba ca ngay barki borom Tuubaa kooku rek mën affaire xoolal no waajaa ngoog nag du caaxaan non dëgg rek sëñ Tuubaa waaja nag du caaxaan bilaay mooy wax dégg nga léegi loola kon daal di jeex sëñ bi saaltukal yow bi xaq wajhika yama la waxoon noonu yaa man taala an yakuna sibhuka yaqina xel wa fasaayat lisan sëñ bi loolu jàkkaarloog nit ne ko lenn rek laa bëgg nga may ma ko wa an ulaasimal kitaaba wal lisaan dama bëgg nga may ma làmmiñ wu leer su ma demee jamono ci may ma xalim bëggu ñaaw ba ma wax ak ñooñ jamono ba noppi nag di wax yàlla nag naan nawaytu sukrallaahi mil al ardi wallaay maa sama xayra sukóorin yónni waaw su ma demee jamono xam ne sa xam ne xaritub yàlla dikk na wallaay xam nañ ko danaa sant yàlla ba fees asamaan ak suuf waaye sëñ bi loolu rek waaw loolu moom fi mu ne dëgg doon sëkk ndax lii ngay wax ni fi ne fees asamaan ak suuf fees naa asamaan ak suuf waaw fees naa asamaan ak suuf waaw ñëpp waaw fees na woo buy ma firigu na ma waaye firigu na kon moom wax na leen ne leen suñu borom wax na leen doog ak sëñ Tuubaa tax na ba mu wanee ginnaaw suñu borom xam na ne kii bu demee jamono ak yitte ji sawara ñi ca waroon dem duñ ca dem
waaw koo xam ne ki fi ni boo bëggee sëñ Tuubaa sawar du la lakk ndeysaan waaye am na ñoo xam ne fi xam ne xamuñ sëñ Tuubaa ba tey ndeysaan fi ni nii suñ jëmmi waaw jamono waaw waaw léegi xamuñ nuy sëñ Tuubaa dëgg la dëgg la am nañu dëkk ak moom fii wallaay ba na nga ne nanguluñ sëñ Tuubaa fii ci réew mi waaw ah kon jeex na dëgg la kon ki nga xam ne daf naan ku ma bëgg texe ku yàlla nëmmut nga texe doo ko bëgg ndax xuloobu jumlatal lazina aflahu liyatawajjahu rabbi muslimu loolu la kon nag xol ki nar a texe rek waaw ñàkk taw fa baaxul waaye si xaarim ñàkk taw fa baaxul baaxul ñàkk taw fa baaxul ah li wajhil karimi rumtu min ismata kulli variété bi ko nit yàlla yi di laaj Sëñ Tuubaa mii nu muy def ak ñoom jamono su demee jamono daf ne leen la ma ñàkk sama njaboot ba may laata bàyyi ko fa sama borom mi ma doon yónni ni ma demal soo ma wooxalee jaam ñi ban ñëw soo ma leen naxalee danaa la jox nii nee na foofee laa leen ñagee ci sama borom danaa la jox nii danaa la jox nii ako mën a ñag Sëñ Tuubaa kon foofa lañ ñagee ñagam bii nga xam ne dara moo tax bi Rasulullaah dikki loolu la ko fàttaliwaat daf ne ko waxal ne inni malaasun wa ximan wax leen ne leen man ab làkk laa te rawukaay laa waaw ba mu ko waxee Mbàkke Kajoor ba fi nekk nii suñ jonni tey jii ñuy dund tey Sëñ Tuubaa làkk la wala du la làkk Sëñ Tuubaa làkk la soo demee kër ga ca Maroc nga dem ci kër ga ca Los Angeles nga dem ci kër ga ca nangam foofu dugg rek ba Japon ba ca Japon ba Amérique fépp fuñ ne la Sëñ Tuubaa ko moom waa foofa respecté nañ ko ba nga xam ne sax police yi sax duñ fa dugg mook ambassade yam titre foncier carte d'identité dem na fu ne ci mook ambassade yam kooku dara nag defu ko lu dimension Sëñ Tuubaa moom la kenn xamul jamono parce que nit mus koo def ci àdduna kenn mus sa xam ne nit dana faatu ñu koy wutali kër yu dul jeex vraiment ñii dund mu ëpp leen kër billaahi ëpp leen moo la ëpp leen compte ëpp leen compte am compte ëpp leen compte waaw ma ko kenn xamul lu mu doon loolu la de laqad tabayyana li kulli man aqal kaw nii bi maxtafa an man naqal Sëñ Tuubaa nee na képp ko leer na ci képp ku amum xel ne man koy toxal ciw kayit ak di bind mënumaa xam mënu koo xam déedéet kon nag waaye waxoon na it ne képp ku amum xel leer na la ci leer yàlla ne man xaritu bi yàlla la wallaay dëgg la ah wallaay dëgg la wallaay dëgg la ah kon nag liggéey bi mu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ne man damaa jël sama liggéey jëmee ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ma danaa la téyel sa cummikaay danaa la aar waaw xoolal moom mbër waay sa moom mbër waaw ko Rasulullah téyel cummikaayam ci moom mbër moom mbër bokkut ak kenn bi lay bokkut ak ñoom dem ba àgg ci daan ne kaab ak sunu borom gii sama borom sàkk daan ne su ma doon julli mooy xibla sax ci baatin dana jublu fi ma jublu kaaba gi dana wëlbatu jublu fi ma dana jublu fi ma jublu te loola yàlla moo koy defal nit kon nag te gis nga ba mu santaane nañ ko jubbanti jàkk ji ci njariñ naar ba ko doon jubbanti bokki naaram yi ko doon reetaan naan kii moo goog ndax du ko man ba mu waaxoo nee na ba àgg ba taxaw fi mu ko bindee nee na bi mu siggee la jàkkaarloo kaabatullaahi musharrafa nga xam ne defal nañ ko alkasfu kon sëñ bàcc sëñ Xaadim buñ xamoon lu Sëñ Tuubaa doon noppalu ci wallaay ñàkk koo xam rek a tax ñu lees wallaay dëgg la waaye nag gën caag moom rek am solo gis nga mës a def lu dul luy jariñ doomu aadama yi dëgg la xasida gi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yàlla ko wax yàlla la ab laaya la baamu na ko ci yetti yoon ak fastajaaba lahum rabbuhum defe naa ne lañu wax ñu ànd waaw defe naa ne ñu ànd ci xasida gi waaw boobu moom bàyyiguma ko xel sax waaye dama koy dégg rek nag waaye wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin daal moom wér na ma waaye ma nga ci cat la mi ngi ci biir xasida gi doyloo it nag gëstu bi ci ku mel ni ñoom sëñ jiili di def ak sëñ Xaadim Kayaar ñoom ak ñooñu. waaw sëñ jiili Sàmb. macha allah doy na sëkk ndax gëstu benn la rek. wallaay dëgg la waaw. waaye soo xoolee bi mu waxee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ba muslu seytaane ba noppi. ba wax bismillaahi rahmaani rahiim. lim njëkk a wax. ngay xam ne am na allahumma bi haqqi wajhika. xam nga wakaan xaqan la wax. waaw mu ne allahuma bi xaqi wajhika xam nga allahuma lan la yaa allah. xam nga woote la. waaye bu fekkee am na ko nekk ci ligne bi. waaw acci boobu mu ngi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax kooku. man
la soxna na ci seen di jumbental. soxna na fi soxna na fi ku baax nga noonu. ku baax. ok. bisimilah soxna na fi. waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla fayal. amiin. barke Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan. maam bu Xaadimu Rasuul. amiin. léegi nag dama la ñaan bés boo xam ne da ngay def émission spéciale ci Sëñ Fallu sama sëriñ bi. incha allah dina ñëw bu soobee yàlla. waaw dina ñëw incha allah. waaw Bentali yëpp ñu ngi lay ñaanal. baax na incha allah ndeysaan. te taxawaay rafet na ci Bentali. ndeysaan jërëjëf. ñun Sëñ Xaadim dañ lay sagoo di la tiitaroo. wallaay jar na ko. barke borom Tuuba laa lay wax. wallaay jar na ko soxna na fi. dañ lay seetaan ba ko yàgg suñu rongoñ daanu suñu kër. ndeysaan loolu cofeel la jërëjëf. wallaay ndeysaan. jërëjëf. jërëjëf. mu daal di jëli bàyyeeku. wallaay ndeysaan soxna Nafisatu ku baax la yàlla na ko barkeeb soxna Nafisatu sëtub Yonent bi sam dal. ku baax la woon mu nga fële ca keer ñu denc ko. waaw na fi yu bari moom lañ leen tuddee. xanaa soo ñu xaar nga fàttali leen numéro bi rek mbokk taalibe yi. waaw. 33 825 yaakaar naa 09 60. waaw. kon allahuma. yaa ilaahi wala yaa allah. bisimilah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax kooku. Modou Xabaan benn parcelle. Modou Xabaan Jeng parcelle. Modou Xabaan Jeng ana waa parcelle. seen. si Modou Xabaan seen noo ngi lay siyaare. suñu xaaral ñu ngi jaar bu baax a baax. waa koy seen. ñu ngi jaar jëriñ ji nga jàkkaarloo. waaw suñu bàcc. bàcc ñu ngi jaar bu baax. ndeysaan jërëjëf noo lay delloo siyaar baax. jekk baax na. waaw baax na ko rafet na. ñu ngi jaar bu baax a baax. kon dañoo di nga tax doon su métti baax na mi. ñu ngi bëgg ci jotaay beeg toogaay bu baax a baax. wallaay ndeysaan. ñi xam ne ñaari doom ngay Sëriñ Tuubaa rek a toog. wallaay dëgg la wallaay. suñu xaaral bi wax Sëriñ Tuubaa dañuy dégg loo ndax da ci ànd ak fierté boo xam ne nii mbégte boo xam ne nii. moom day neexal waxtaan bi lool. ñu ngi leen di ziar leen ñaan yàlla yokkal leen xam-xam ak seen kattan bu baax a baax. yaram yu wér lool te poos yi am dara. amiin waay amiin. ñu ngi ñaanal jëriñ dañ Mbàkke yàlla kat na ko bu baax a baax. amiin mu taxawal Sëriñ Tuubaa. amiin yàlla may ko ci lu kawe jortam. amiin ñu ngi jaar bu baax ñu ngi jaar jëriñ bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf. ñu ngi jaar maam Cheikh daal ndongo yu baax. maam Cheikh waaw jërëjëf. ak suñu laaj ñoom ñëpp ñu nekk foofu rek. ku dala ci kaw ba ci suuf daal ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. xam ne ñu ngi dégg jërëjëf suñu xaadim li soxna si wax rek. da ngay sagu waa ñaari këli waaye da ngay sagu murid yi. wallaay dëgg la wallaay. loolu moom yàlla def na ko. loolu yàlla dogal. ak ñaari jëriñ ñu ngi leen sànq ku mel ni xaadim Kayar ak ñoom. wallaay wallaay yéen da ngeen nekk sagu murid. wallaay nekk sagu murid. wallaay. ñu ngi di ñaanal yàlla kat na leen bu baax a baax. ndeysaan jërëjëf amiin. jërëjëf suñu xaadim. amiin waay. jërëjëf maa ngi siyaare waa Kaolack yëpp Baye Modou Faye nee na ma ngay topp jataay bi ak rakkam Sëñ Fallu ak Sëñ Xaadim nag noo ngi koy siyaare ak ma ak su koy ñanga mboolem mbokki Kaolack yëpp rek nee na ñu topp jataay bi. waaw soxna ma am fële sama bokk yi nekk fële ca Léyeen soxna Jaañ Léy démb ndeysaan mi nga am saa bu ne dañuy woote dañuy seetaan waaye mënuñoo woote. wallaay ndeysaan waaw danañu siyaare waaw dañuy koy seetaan bu baax ak sëñ Laay Njaay sama mag. ñu ngi leen siyaare bu baax taxawu lool nag macha allah. ñu ngi leen siyaare bu baax soxna Mim Njaay sama aawo. ndeysaan koy siyaare bu baax. ñu ngi leen siyaare bu baax ñu baax lañ ñooñu suñu daanu Njaay nga xam ne tey mooy chef du village su Njaayeen. ñu ngi leen siyaare bu baax. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax kooku. ça va sëñ bi da ngeen def. alhamdulilah. Sémou Gueye la Sémou Gueye. Sémou Gueye waaw Sémou. waa. noo lay sëñ siyaare Mbacke ñu ngi leen di la ziar. yàlla na ngi ziar. émission bi am na solo ñu ngi koy déglu. alhamdulilah. ñu ngi koy teewlu bu baax macha allah rek la ñuy wax. alhamdulilah. yàlla yokk xéewal gi ak jàmm ji rek. wallaay amiin. tey joolu ñoo xiir ñu bokk ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. amiin waay amiin. yaa kay jërëjëf man la Magu Mbaye Guèye.
ndeysaan ñu ngi leen di déglu moom tamit ñu ngi leen kontaan na trop si yéen. waaw ndeysaan asalem 5 rek la nekk. nuyu ma ñëpp waaw. waa kay jërëjëf. kontaan na bu baax a baax a baax. waa kay merci. jërëjëf waay ndeysaan waaw ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw. di fa ziare bokk ya fa nekk yëpp. waa fële ca Njaayeen. Njaayeen waaw. waaw ak Mbàkke. ak Bobareel. ak Saam Càlle. nga ñoom macha allah ñu baax. ay nit yi démb lañ duñ soppeeku. waaw sëñ Moudou Sall ñoom maa ngi leen fay ziare. ak sama bokk ya fa nekk yëpp di ko jaarale nuyoo ci moom di ko yóbbante. nuyoo ci ñoom ñëpp rek ña fa nekk. Bobareel tamit suñu nijaay Mbay maa ngi koy ziare bu baax di yóbbante nuyoo ak suñu Ibra Sall mi fii ak suñu. salaamaaleykum Sekk. waaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Massamba. waa kay ku baax kooku. maa ngi lay siyaare ci de sa turandoo Bàcci Gueye Kastor. sëñ Bàcci Gueye. sëñ Bàcci Gueye Kastor. sëñ Bàcci Gueye Kastor. waaw. noo def. ñu ngi sant bu baax tey. yaa ngi jàmm. waaye nag maa ngi caaro yi fi may woote nii maa ngi caaro yi. yaa ngi caaro da nga wàcc kon. maa ngi caaro waaye maa ngi leen di siyaare bu baax nag. jaajëf sëñ Massamba maa ngi lay siyaare bu baax. jaajëf sëñ Bàcci. ana bokk yaa ak seen jumaa jooju. waaw ñu ngi fi. nuyu ma leen ñoom ñëpp. incha allah. maa ngi kër imam laa nekk kër imam fu laa nekk nii sax. alhamdulilah kon de doo feex la. kër imam waaw laa nekk maa ngi koy siyaar bu baax waaye. ndeysaan imam Aliou Diop. wallaay ndeysaan suñu Aliou. maa ngi lay siyaare bu baax nag seen waxtaan yi moom macha allah am na solo lool. alhamdulilah. Sëriñ Tuubaa moom day jenn jëmm. wallaay ndeysaan. yàlla da koo defal maanaam fadlu taxsiis ak fadlu am lii ñaar yëpp la boole. lii da koo jëf lii da ko yàlla da koo jagleel. mbir yi boppam kenn fekku ci. waaw loolu moo am. tey moom waxtaan Sëriñ Tuubaa moom naan woy doole aw mar la. wallaay dëgg la wallaay. ndax dañ Xaadim Njaay Kayaar daa ma sox benn baat bu am solo bu ma jàpp. mu ni nit sax xelam bu dee teey. bu fekkee fu ni waxtaan Sëriñ Tuubaa xelam dootul teey. ndax xelam day nekk ci waxtaan Sëriñ Tuubaa. waaw da cee ne waaw. mooy lu am solo. kon nag ñu ñaan baax suñu borom gën leen a sàmm ci aar leen. wallaay di saar waa caar yi yëpp nag bàyyiwuma kenn. képp kuy topp Touba TV rek maa ngi lay saar di la ñaanal jàmm ak xéwal. sëñ Massamba maa ngi lay saar baax suma turandoo. wallaay jërëjëf sëñ Bàcci. taalibe sëñ Massamba Mbàkke maa ngi lay saar baax waaw sëñ Bàcci lay siyaare. jërëjëf ñoo lay bëggee bu baax. baax la suñu Bàcci Gueye Kastor. waaw ndeysaan ak Cheikh Dieng suñu Cheikh Dieng Kastor. waaw ñu baax la ndeysaan. waaw maa ngi leen di ziar bu baax sëñ ñu baax lool sax. suñ Bàcci. xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Sëñ Tuubaa def ko. jox leen ko. waaye gis nga liñ doon waxtaane ci xidma. fi ne bi mu taalifee xasida bi ba mu bëgg a jeex. bayit bi mu ko tëjee. naajaaka. abdukal xadim sa salaa. musalliman ala musaxfin xulaa wallaay la ko tëjee. maanaam ci liggéey bi ñu doon wax abdul xadim. kon bii moom. man mi la soxla. ndeysaan maa ñëw tey jii. ndeysaan wax jëm si ci yow. waaye bi mu ubbee xasida gi allahumma bi xaqi wajhika. nga xam ne am na lu mu bëgg a wax. wallaay nga xam ne am na lu mu bëgg a wax. waaw fu mu tàmbalee tax. waaw. waaleykum salaam wa rahmatulah. bismillah ku baax kooku. ak suñu Xaadim Njaay. waaw. ñu ngi lay ziar bu baax. bismillah kan la. nangu li wax. nangu li waxatee buur. ma ngay béy. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di rafetlu. yaa ngi jàmm. dana ziar baax baa yaa ngi jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. fooy wootee nii. Touba Mbour. Touba Mbàkke. Touba Mbour. waaw dana ko Mbàkke rek. waaw ndeysaan. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. tubaarkalla. ci rafetlu jotaay macha allah. alhamdulilah. rawatina solo boobu nekk. ndeysaan. tubaarkalla li nga ci wax am na solo lool. ndeysaan. yàlla nañu suñu borom di ko topp. amiin amiin. ak jariñ. tubaarkalla. waaw dëgg na. dégg nga. soo xoolee ci bi xaqi wajhika. ku ne xam na ne baa xarful baa. mooy xaraf bi nga xam ne. ci la yàlla ubbi ko téeram bi. ci alquran. xarafu baa bii kaana. maa kaana. xarafu baa. baa ñoom dinañ ko di wax ci nii mu ko defee baa ul istiaana. incha allah.
bi xaqi wajika bu fekkee mbindeef wajaaha bi nit ki am ci sunu borom dees nañ ci tawasul lii tawasul lañ ko tuddee day tawasul ci jëmmi sunu borom bi di ñaan yàlla mu jullil ko ci rasulullahi di sëlmalal ko ci rasulullahi te barkeel ko rasulullahi te loolu yàllaa ko santaane kon dafa jël santaane bi yàlla delloo ko ci sunu borom waaye arafi téere bii daa ñaan yàlla mu doon ngërëm waaw gis nga bi muy laata def téere bi yàlla da koo nangu ba pare ne ko téere waaw yàlla da ko nangu ba pare maanaam yaa man jaala haadihi lxuruf ridaaka wala haadihi lxurufa waaw ndax haadihi defe naa ne lu mu topp bu dee alif laam day badal suñ sëñ baa ñu ko jàngaloon ci lësër ndeysaan kon yow yàlla yow mi nga xam ne yaa def araf yi ridaaka wa rida rasulika bi mu koy laatan taalif maanaam yàlla wax na ko ne araf yi moom taxaw na sama ngërëm moom daanaka dañ koy ku ne dicté rek nga xam ne moom daanaka nangu na ñaan gi ba nag jëf la yàlla moo ko wax de yaqulu lisaanul xaali li kun xaliman yu xaatim maaxidali bim daxannahoo yàlla moo ne wax ne ma tagg ko yàlla ko sax sañ xaari wakaane bi faaw nga daf ko bëggal fekk mën a gën a jeex comme waaw dañ koy kii damay wax ni rek waaw ba xam ñaari point yi rek muy yaa man jaala haadihi lxurufi ridaaka wa rida rasulika waaye nag wa furxata jamii il muminina wal muminaat fi nga xasida gi képp koo xam ne buñ ko yëkkatee wala boo déggee wakaana xaqan aleyna nasrul mu'min amoo ci mbégte sa njullit des na waaw alhamdulilah man mi nga xam ne dama faram moom wakaana xaqan alquran la mi ngi mel ni maanaam la alhamdulilah rabbil alamin comme neexul loolu rek la dëgg la jeex na takk dëgg la kon bu beneen ne insha allahu rabbil alamin waaw danañ ci dugg bu baax waaw barikalla leeral ci lu bare bari ba ku nekk xam na ne lan mooy wakaana xaqana aleyna nasrul mu'minin wala boo ñu yokk ci rek ndax ni ci gaa yi di def rek wallaay waaw nga xam ne mbokki taal bi yëpp ngi bëgg xam naa day bëgg woon émission bi jeex soxna Ndeye Khady Kare soxna Bintu Jaxate sëñ Xaadim Mbeng Masanda noo ngi koy siyaare sëñ Mamor soxna Kiné Puy mi ngi teewlu ak waa daayira Maam Jaara gi yëpp soxna Xuja Jaxate Baay Modou Fay mbokki taal bi yëpp xam naa ñu ngi teewlu ñëpp ñu la mën a tudd tabarkalla waaw di siyaare waale ñëpp rek njabootu Sëriñ Mori Mbuub gépp ñoo ngi leen di siyaare ak waa Njaaram gépp waaw kon jërëjëf xam naa ne bu ñu defee noonu rek ñu daal di tàggoo ndax daan na sëñ bi nee na waaw xanaa ziyaare waa kër sëñ soxna ne léegi muy sëñ Matar Soumaré ak waa këram ay mbokkam yëpp man leen mi ngi soxna nee na mi ngi leen di ziyaare ñu baax lañ te mën a muñ surtout nag sëñ Matar ci boppam murit saarix la waaw lu nen ni muy defe moo ko ci wallaay dëgg la wallaay dëgg la nee na fu mu dégg jàng wala lu ñuy defal sëñ Tuubaa mu wax dem dara ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi noonu waaw moom it mu am fulla lool te loolu rek am solo ci àdduna yaa ngi gis léegi bi ñu fa jaaree rek mu daal ñuy tegal boolub ginaar moom kay day moo neexal émission bi kay moo neexal émission bi nag tey moom am jëm waaye daa mel nag noonu la mel de fi ni budul bés yi dama ko wax ne ko damaa tàyyi ñëw sa kër ndax soo ñëwee rek faaw mu defal la reer boo xam ne tabaarkalla bu ko nga mel ne ñu fe ni yéegee moom boo moytu boo fa demee ñëw ñu koy den war kon ñu ngi koy ziar bu baax suñ goos waa kër soxna suñ Mbàkke Jóob suñ mat ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare waaye di ziare soxna Ami Jóob Jóob suñ Maam Moor Jatara suñ Jiili Jatara mu mag suñ Jiili mu ndaw ak waa Jatara ñëpp niñ demee xel xom ak pëstéef ba ñu fa am niñ demee kiiw sëñ Seex liggéeyu sëñ Seex Mbay ak pëstéef ba ñu fa am sëñ bu Xaadir suñ seexum sëñ bu Xaadir ak waa Njaayeen ñoo bokkoon benn dal sëñ bi mu dikkee ndeysaan bi mu waxee daf ne ay bokk ngeen naka jekk moo tax ñu leen boole ndeysaan waaw laay ndeysaan xam nga sëñ Seex moom yàlla mooy yéen a bokk seen ngërëm rek comme yéen a bokk lépp nga ñëw bokk leen seen ngërëm yàlla da ko dimbali ci lu bare kon maa ngi leen di lu baax leen ziar rek waa Sam Thialé waa fépp rek ñoom it jàmbaar lañ yoo xam ni fu ñu dem jàmbaar yi fàkk tëdd lañ fu ñu dem bàyyi fa jaloore waa Sam gis nga sëñ bàcc jàmbaar neex wala jàmbaar neex barke sëñ Tuubaa jàmbaar neex kon daal yëf yi jeex na waaye ñu ngi leen di jox dig daje insha allah ci wakaan xaqan ala na sunu ci talaata bii di ñëw ndax sëñ Abdou moo nekk ci régie bi ak sëñ daam ak sëñ ñaay fay te xam naa ne sax sëñ ñaay te xam naa dañoo bëgg a dem sëñ ji bi nag am na lu ñu santoon waaye embouteillage bee tax dañoo waroon fee jiitu séntu weer wi fekkoon nag nu génnoon sori maag suñ bàcc mii ñoo àndoon
ba bi ni ñëw fii sax daanaka waxtu tuuti kon mu xoj waaw diggante biir def nañ fi lu xat travaux yi ma xaw kon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax ci sëñ ji bi ci loolu ñu waxoon ci seentu weer wi incha allah bu beneen nañ ci indi ay leeral bu soob yàlla ñu ngi gërëm soxna Nene gërëm sëñ Moussa mi ñëwoon gërëm soxna Sala kon sëñ Bàcc ñu ngi lay gërëm bu baax di wax sëñ Daam ne daanaka mën nañoo yëkkati jotaay bi beneen yoon incha allah yal na yàlla fekk loo mar rek jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bi jafatil aqlam